gaa yi salaamaaleykum nuyuwaat siyaarewaat kulluhum gis naa nag dolli mii nga xam ne dara ñuur ko lul falu dara ñuur ko lul falu kenn ñuur ko ci àddina ko lul falu yow dolli fii nga ñëw coalition ñu nag yéen ñu ànd patriote yi xeexal la jàppale la ba nga falu suur ba nga xamee ne gañe nañ Tuubaa ak li ko wër ca nga jàmm yow war ngaa xas Mame Boye Diao yow Mame Boye Diao la gën dolli Mame Boye Diao la gën fuuf waaw Aly Ngouille Ndiaye la gën fuuf da nga ne ko woteel Mame Boye Diao Macky Sall nga woteel ndax lim def ci filao yi ak lim def ci angaaru aéroport beeg yëpp yéen a yem moom lim yor moomu ko waaye yow mi yaag ñëpp a yem yow oto yi ngay dawal foo ko liggéeyee li ñu def ci ensemble yu barki démb fàttewuñ ko te yow poste député doo nga leen la jox nga wàññeetu yu ca àll ba lu bon lu ne nga yàq ñu ko yàq ko Ousmane Sonko tey nga tax yaa Mame Boye Diao Aly Ngouille Ndiaye ak Amadou Ba mboolem groupe Ousmane Sonko APR laa lay dëxañ dugal la ci yow waa APR saxal a gën yow dolli dama bëgg ngeen xam ne nag heure bu baax bi sone na kenn dootu falu ci yéen bu soobee yàlla insha allahu rabbi kenn dootu falu ci yéen folleeku ngeen dootu leen falu 2024 kenn dootu falu ci yéen insha allah loo mën a tiiri nag ba boo nga tiiri ko sa koppate bi mel ne maraakisu 300 barke alxuraanul karim yow yaa gën a soof nit ñi ci àddina waaw yaa gën a soof nit ñi ci àddina Mame Boye Diao yéen ñëpp a yem waaw yow politicien ngay def waaw lii rek nga yow doo làmmiñ mais du mbooloo du yow loo mas a defal nit ñi yow dolli yow sa politiquement war nañ koo seet yow loo mas a defal nit ñi luutu xanaa taxaw sëti Sëñ Tuubaa la déedéet sëti Sëñ Tuubaa duñ ko wax dañ koy jëf sëti Sëñ Tuubaa yi waxul sax na sëti Sëñ Tuubaa lañ te xam nañ sëti Sëñ Tuubaa lañ dolli dimbaleen nit ñi ngir yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa waaw nga indi ay nga nu ma ko mën a wax sax nga indi lu leer teg ko ci taabal ji mais yéen élection yi paase yéen ñëpp ci ngeen weeroo yéen ak Khalifa Sall walloog tout dootu leen falu ci àddina mënu leen koo gëm nag nañ leen dem li ci kan yéen a ngi nii parrainage sax mënu leen ko am moo tax yéen ñëpp ngeen bëgg a wëlbati waaye naan Ousmane Sonko la ngeen di wax ba benn patriote may leen benn parrainage gisum xamu ko du ngeen am da ngeen royoon làmmiñ dem mbarbar yi bisimilah ñëw leen di ngeen xam ku moom